mbokk yu baax yi safoo di ñu seetaan waxtu wu nekk ci chaîne bii di la message TV ñoo ngi amaat mbégte amaat contentement te waat fii ci seen chaîne la message TV rawatina seen jotaayu càmbar yi ngeen di faral di ànd ak ñun waxtu wu nekk ñu nuyu mbokk internet ci la message TV yëpp ñu koy suivre waxtu wu nekk ci biir réew mi ñu koy faral di ko suivre waxtu wu nekk ci biti réew moo xam ñi nga xam ni dañuy faral di weccante ak ñun ay xalaat di ko jaare ci commentaire yi ñi weccante ñu ak ñun ay xalaat di partager live yi ñi nga xamante ni waxtu wu nekk aussi tamit ñoo ngi yëkkati seen téléphone di weccante ak ñun ay xalaat ñu nuyu ñëpp nag ziar ñëpp dellu si waat ci seen jotaayu càmbar waaye càmbaru tey bi dañu koy delloo ci système politique au Sénégal. Système politique au Sénégal d'après man ci sama analyse dafa mel ni système ñaari nit boo nga xamante ni dañ ko jàppe dof ak nit koo nga xamante ni dafa jàpp ni moom dafa wér ki nga xam ni déjà dafa wér waxtu wu nekk moo ngi bëgg a nax ki mu jàppe dof te ki nga xam ni moom la ñu jàppe dof en même temps moom moo ngi jàpp ni kii ñu jàpp ni dafa wér moom mooy ki dof maanaam système politique ci Sénégal comme si rek nit koo nga xam ni waxtu wu nekk dafay jéem a nax ki nga xam ni dafa dof lu tax ma wax loolu xam nga soo jàngee li ñuy tuddee psychologie ñu di ko tuddee ilmu nafs ñoom fi ngay d'accord ak ñoom te mooy ñoom ci seen biir nangu wuñ ni nit ku dof am na ñoom li ñu d'accord mooy ay nit ñoo nga xam ni d'abord dañoo bokkul ci monde yi ñuy dund boo seetloo tey système politique ci Sénégal mën nga ko analyser ci ñaari yëf bu njëkk bi mooy dafa am benn nit boo nga xam ni dafa doon doxantu benn bis mu romb kul ni dafa dof mais ki mu romb moo ngi sol ay yére yu rafet mais bi mu ko rombee gis ko ci mbedd yi muy taxawaalu ak sañ-sañ bu jekk mu xam ni kii dof lañ koy woowe waaye moom mi jàpp ni dafa wér moo ngi sol ay yére yoo nga xam ni yére yi demewul noonu dafa xaw a yembamaay léegi nag mu ni comme dof la te man maa wér naa ko jéem a nax pour moom mu summi yére yu rafet yi mu sol man ma summi yére yu bon yi ma sol jox ko mu sol man ma sol ay yéreem fi ngay gën a comprendre li ma bëgg a jàngale waa ji bi mu ñëwee ba agsi ci ki ñu wax ni dof la daf ko ni dafa am lu mu bëgg dof bi ni ko lan la mu ni ko dama bëggoon nga summi yére yi nga sol dof bi ni ko man nag mu ni ko ma summi yére yi ma sol dof bi ni ko yow nag mu ni ko dama ni nga jox ma yére yi nga sol yow dof bi ni ko man nag mu ni ko ma jox la yére yi ma sol dof bi ni ko yow nag mu ni ko jox ma sa yes dof bi ni ko man nag mu ni ko ma jox la sama yes dof bi ni ko yow nag xam nga ci passage boobu lan lañ ciy jànge da nga ciy jànge ni politique bu Sénégal ñii ñuy tuddee muy régime bi muy opposition bi ñoom ñaar ñëpp ñoo yam même pied d'égalité ñoom ñaar ñëpp ñoo tolloo même degré ci wàllu politique lu tax ndax ñoom ñaar ku ci nekk sa système lenn rekk la ñor mooy bu fekkante ni régime bi la bi nekk ci pouvoir bi suba su mu xëyee li ko tax di sonn mooy lu ko fi téye ki nga xamante ni ñoom ñooy opposition bi seen système lenn rekk la waxtu wu nekk mooy ñi nekk ci pouvoir bi naka la ñuy def ba jëlee leen fi kon li ngay jàngate foofu ñoom ñaar mooy da ngay gis ni ku ci nekk sa bopp moo la ñor te ku nekk sa bopp moo la fi bàyyi
deuxième bi tamit ci lu tax ma wax ni politique bu Sénégal daf di politique boo nga xam ni ñi ko seq ku ci nekk jàpp nga ni yow ci sa bopp yow yaa am priorité. naka nga koy gën a dégg tamit ci beneen leçon bi deuxième leçon bi mooy soo jàngee li ñu tuddee psychologie mooy ilmu nafs dañu lay jàngal ni la ki nga jàppe dof pourtant moom en même temps ci moment boobu mais jàpp na ni yow yaay dof. nooy dégg loolu ki nga romb ci mbedd mi mu def yaramu neen dara wóoru ko sol mbubu solul tubay yow nga sañse ba jekk sol sa mbubu sol sa tubay nga ñëw bu jub ko di ko reetaan ni andaysaan xoolal dof bi. lu tax nga jàpp ni dof la ndax danga jàpp ni ku wér du def yaramu neen te pourtant même ci moment boobu noonu moom mi nga wax ni dof la même ci moment bi moom moo ngi lay reetaan naan andaysaan xoolal dof bi ndaxte moom it jàpp na ni sol ay yére mais yëfu dof la. kon ci benn moment yow jàpp nga ni dof bi dof la ndax ñàkk sol yére gi te moom ci moment bi moom dof bi jàpp na ni yow mi sol ay yére dof nga ndax danga sol ay yére. mais bu ma di la laaj mais ñoom ñaar kan moo ci nit ak kan moo ci dof. loolu moo am tamit aussi ci suñu système politique bu Sénégal système boo nga xamante ni nii pour changer ko dana yomb lool ndax bu fekkante ni nii politique ci Sénégal demuñu ba nga xamante ni nii ki nekk ci pouvoir bi dafay xam ni lii ñu teg ci loxoom sens de responsabilité la mais nekkul arme bu mu war a jàmbaarloo ak askanam pour xeex ak moom. politique bi du musa avancer te réew mi aussi tamit du musa am soppeeku tant que ñi nga xam ni aussi tamit ñoom la ñuy tudde ay opposition tant que demuñu ay opposant tant que demuñu ñoom it ba am gëm-gëm ni ndekete nit war naa mën a toog ak ki nga xamante ni sax jàpp na ni noonam la ndax conflit dafay am mais conflit boo mën a gis tamit mais il faut que toog mooy indi ay solution yu war a mën a doxal li nga xamante ni moom mooy réew. soo dee lire histoire ci li nga xamante ni moom la ñuy tuddee troisième guerre mondiale wala deuxième guerre mondiale astaghfirullah deuxième guerre mondiale dañu wax ni deuxième guerre mondiale boobu bi mu méttee ba métti mais ñaari commandant yi nga xamante ni nii ñoom ñoo jiite woon mais armée yi mais ku ci nekk ci biir guerre bi dañoo daje ñoom ñaar ñu xoolante kenn ki wax beneen commandant bi ni ko sama première question mooy par rapport ak li ñu mobiliser lépp ci armée nga xamante ni ay nangami personne ñoo ci dee nga xam ne li ci tuuru tey ci deret mais kenn xamul ni mu toll mu ne ko su fekkante ni nii wéet nga ak sa conscience tranquille mais lan lañ ci mën a gañe mu ne ko ndaxte dañu war a bàyyi xel ni réew moo mën a gis mu guerre moo xam gañe na wala ñu gañe ko bàyyil xel ni réew mooma mais ci crise après ci lay dund. mu ni ko kon jàpp naa ni bu fekkee ni même ñun ñi ñu jiite wala ñi nga xam ni ñoo ñu yabal ñoom nitewuñu tamit te amuñu xel mu ni ko ñun ñi nga xamante ni aussi ñoo jiite ñun ñu war a am xel te war a waxtaan te jàpp naa ni tey yow mi jiite armée bi am nga tey jii nii mais benn ndigal boo nga xam ni benn kaddu boo nga xam ni tey bu la neexee balaa 24 heures ñi ngay xeexloo boo leen joxee ordre léegi ñu arrêté mu ni ko même man tamit aussi am naa ndigal boo nga xam ni mais bu ma joxee ordre déjà guerre bi arrêté mun ko est-ce que kon duñu toog waxtaan. mu mel ni seen nga loolu noonu dafa nekk benn message boo nga xam ni dafay am solo trop mais conflit yi faral di am
ak li nga xamante ni mooy xiiroo ñaayoo xëccoo bi am ci suñu langue politique dafay am solo trop parfois mais nit ñi tamit yërëm askan wi di fàtte li nga xam ne mooy seen bopp ngir fas yéene servir li nga xamante ni moom mooy askan wi parce que topp nañu tey message politique topp tey waxu politique ba tey dañoo dem ba li nga xam ne moo gën a am valeur ci dund gi nekk li nga xam ne moom mooy priorité nga xam ne ci lañ waroon mën a gën a sonn pour di ci waxtaan dem nañu ba secteur yooyu noonu kenn laalu ko kenn waxu ci ngir lan ngir waxu politique guddi politique bëccëg politique suba politique ngoon mais mu jox ma nag message bi nga xam ni moo daloon a Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Ahmadul Maktoum ci njaxate ndax njaxate bi ñu waxee Serigne Moustapha Sy ni ko doo fi dugg te moom tamit dafa nekk gaynde goo nga xam ni bu xisee ba départ amul kenn ku ko mën arrêté te moom Serigne Moustapha Sy tamit gis na ni ñu dul ñenn waruñ ñu ko mu war a mën a tee mu dugg njaxate te keroog li ko gendarme bi wax rek loolu mooy dëgg te di message boo nga xam ni du moom moo ko moom mais def di message boo nga xam ni mais ñëpp dañ ci war a jànge te mooy bi nga xamante ni tey ñoom force de l'ordre yi jox nañu leen ndigal pour ñu tiire ci kaw Serigne Moustapha Sy te boobu tamit Serigne Moustapha Sy njaboot gi mu jiite mais ku ci nekk mais jënd nga sa càngaay jàpp ni tey mais pare nga pour dee mais ñaar ñooñu nag bu ñu dajee ñi jiite bu fekkente ni yàlla amul lu mu def ci ñoom mais la fay tuuru ci ay bakken kenn xamul nu mu toll mais keroog li ko gendarme bi wax ni ko Serigne dañu lay ñaan nga bàyyi ni ko ndaxte ñun amuñu benn intérêt ci tiire ay bal ci seen kaw mu ni ko te aussi tamit muy ñi ñu yabal mais jaruñu ko te soo xoolee tey li fi nar a tëdd ci ay bakken yow sa kaddu rek moo war a mën a tax loolu am mais sa kaddu rek moo war a mën a tax loolu du am mais moom tamit Serigne Moustapha jëfandikoo li wolof wax ni ku jur yërëm te aussi tamit ku jënd sa kanal mais loolu dal ko mu xam ni tamit tabarkàlla ndeysaan mais daf di kilifa gu jiite njaboot keroog jëfandikoo ba mu jëfandikoo te nit benn discours bu gàtt boo nga xam ni ba mu ko waxee ñëpp dégg nañ ko ñëpp delluwaat mu mel ni sens de responsabilité boobu dafay am solo ci képp ku jiite nga di ko bàyyi xel Serigne Moustapha dafay faral di wax ni seen nga maanaam yor ay soldaar xeexloo soldaar dafa am lu ko ëpp solo te mooy yar ay soldaar moo tax nag kon li ma wax ni système bi nga xam ni vraiment dañu système politique ci suñu réewu Sénégal passewul ñaari enseignement yi rek ñaari enseignement yoo nga xam ni mooy nit ko nga xam ni waxtu wu nekk moo ngi fas yéene di nax dof ak dof boo nga xam ni waxtu wu nekk moo ngi fas yéene di nax nit ndax ñoom ñaar ku ci nekk bala nga reconnaître sa erreur mooy ginnaaw bi nga xawee dee bu ko defee nag tey lépp lu ci nekk ci ay conséquences mais mën nañoo wax ni mais askan wi ñoom ci seen jëmmi bopp mais ñoom ñoo koy dund moo tax kon suñu njiit yi nag nañuy xalaat bu baax di waxtaan bu baax ak seen ngegenaay te xam ni seen nga jiite sens de responsabilité la mais du pouvoir bu ñu la jox pour nga di ci jaay doole wala nga di ci xeex ki la doon defal analyse bi di seen soppe seen xarit wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ok ñi gannaaw bi nga seetaan vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën nga si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax